ci benn dëkku taax bu mag bu doon wuyoo ci turu Farakunda benn waay ju bari alal lool moo fa dëkkoon doon wuyoo ci turu Abdoulaye mu doon dund ci naataange yoroon kër gu taaru ak ay woto yu méngoo ak jamono suñ boroom itamit mayoon ko ñaari doom yu jigéen taaw ba doon wuyoo ci turu Sira waaye nag moom ndeyam dafa génn àddina rax ca dolli itamit moo nekkoon ab aawoom ñaareelu doom ba doon wuyoo ci turu Kumba mi nga xamante ne ndaw si muy sëyal ci jamono ji mooy këko jur waaye Abdoulaye jëngoon lool ca Kumba la ca ëpp moom la daan nekkal rax ca dolli itamit daan ko jëndal ay neexal yu bari lépp lu mu joxoñ rek mu daldi dog waaye nag ca jamono jooju taawam bu jigéen ba muy Sira mu ko daan doyadal daan ko jàmb lu bare bari li nga xamante ne nag moo ko waral dañoo wax ni ca jamono joojee nga xamante ne aawom ba ma ngay dund daf doon siq ak beneen waay ba doom ji daldi ciy juddu loolee moo waral muy sikki sàkk ndax mooy bàyyu Sira am déet ndaw soosee di Sira doon dund ci kër goo xamante ne kenn daawu ko lijjanti daanaka la ëpp ca ay waxtoom daka daan nekk ca liggéeyu kër ga ma nga ca bale ba yenn saay ca raxas ma wala sax ca fóot ma léeg-léeg itamit da daan liggéey ba sonn te daawuñu ko desal sax aw ñam bu mu tàbbal ci gémmiñ ga Kumba moomee nga xamante ne moo gënoon a féete ndaw daan dund itamit dund bu wuute ak dund magam joojee mu daan yàqate xaalis bu bari mu bokkoon ca doom yooyee nga xamante ne lu ñu bëgg rek ca noonee nag lañ ko jàpp tàbbal ko ca wotoy takkader ya moom ak mboolem naataangoom boo xamante ne ña nga woon ca xawaare boobee keroog bi nga xamante ne loolu weesu na ñu teg ca ay waxtu baayam daldi jot ca xabaar ba bam ko déggee nag am na lu ko metti lool ma ngay xalaat nag naka lay mën a def ngir génn doomam ji ca jafe-jafe ya mu nekk waajul sax noonee la daldi waajal boppam ngir fas yéene jëm ca commissariat boobee nekk ca Farakunda ba mu yeggee ba nga jàkkaarloo ak njiitu takk der ya ma nga leen di laaj naka la mën a def ba doomam ji ànd ak moom dellu ca kër ga dëgg la nag takk der boobee xam na ne Abdoulaye mii boroom alal la ndéem xew-xew yu mel nii day mel ni tëgg ndënd akum sémmiñ ca noonee nag lay xalaat naka lay mën a def ba rompañ ca alalam googee monsieur Abdoulaye duma la ko nëbb nag sa doom ji mënuñu ko génnee noonu li ko waral mooy turam bind nañ ko ci dossier yi ba noppi waaye bu fekkee ne mën ngaa wut koo xamante ne dina fi mën a nekk daal di koy wuutu ca makkaan boobee bu ko defee ñu far turam def ci turu kooku lii daal mën naa la ci jàppale ba mu waxee loolu kay keroog Abdoulaye mënu ko gëme lam ko laaj moo di su ma àndee keneen ngir mu wóotu ko dinga ko bàyyi mu dem bi mu waxee loolu takk der ba ne ko déet bul gaawtu ngir mbir mi bu fekkee ne def naa ko ni ma la ko waxee la muy firi rek moo di damay xëtt yoon ndéem nag lu nekk mën na ma caa fay damay soxla itamit am ndàmpaay li ma lay laaj nag bariwul jox ma 300 junne rek ak ndaw soosee nga xamante ne moo ko war a wuutu bu ko defee balaa ganaar di sab sa doom dana ànd ak yow ci kër ga ba mu waxee loolu Abdoulaye ne ko li ma laaj nii mën naa laa jox lu ko ëpp 2 yoon li ba ñu toogee jàkkaarloo Abdoulaye di wax ak moom ma chérie dafa am lu am solo lu ma la bëgg a laaj ndax xam nga ne saraka bi Sira ma nga ca kaso ba xamoon nga ko te xam nga bu baax ne moom xale la moom xamul dara munta des ca kaso ba li ma bëgg nag moo di yow mi nga wuutu ko fa ndaxte yow yaay magam ngir nag ma mën laa fay ci loolu dinaa la bind ca l'université bi nga mas a bëgg ngir jànge fa danaa la fa yóbbu nga jànge fa rax ci dolli itamit dinaa lay xel di toppatoo comme ni may toppatoowee sark bi ci kër gi te nag yow itamit nag kaso ba boo fa demee doo fa yàgg duma la fa bàyyi bés boo fa jamee sa tànk def lii ma la wax dinaa def lépp lu mu mën ngir génn la fa ba mu waxee loolu keroog Sira gëmewu ko ngir la mu yàgg bëgg rek moo di papam xool ko ca bëtu mbëggeel rax ca dolli itamit daldi wéyal am njàngam ca l'université ba ca noonee la ko bàyyam dig na ko lépp lu mu mën danaa ko def ngir génn la ci kaso bi ca noonee la Sira daldi nangoo te xamul sax yenn
yan pexe moo nekk ca ginnaaw kàddu yooyee. noonee la baay ja Abdoulaye daal di téye ca loxo ba ngir yóbbu ko ca benn makkaan boo xamante ne mën na daan jàppale ndaw soosee ba mu mel ni sax mooy ndey ba ko sukk jur. weekend bu nekk ndaw soosee doom ja mu am mu di Ibrahima suñ boroom mayoon ko taar bu jéggi dayoo ba keroog te bés ba ko Sira njëkkee ne jàkk laal na xol ba. ay bés yu nekk daf daan ñëw daan seet si ndeyam waaye moom saa bu ñëwee ngir seet si ndeyam Sira daal ma ngi koy xool rek ca noonee la koy xool ba faf cofeel tàmbalee di juddu ca biir xolam boobee. waaye nag jigéen ak sago ba doonte ni itamit nguur si moo ko teree nelaw taxul benn yoon mu yëkki baat jëmale ko ca moom. ndaw soosee nga xamante ni itamit moo di Binta li ko tàbbal ca kaso ba moo di dañ ko tuumaal ni mooy ki faat borom këram. daanaka ay weer yu bari ña ngi ko tëj ca makkaan boobee. Ibrahima fépp fu mu xam dugg na fa ngir libérer ndey ja waaye nag terewul ba tey tuuma ya diis na de. laata Sira di tàbbi ca makkaan boobee Binta daa weetoon lool ndéem nag ñëw na nekk ka ko ñaareel. lii itamit mu nekk benn ndimbal bu kawe ca moom mu daan ko dimbalee daan ko toppatoo lu bari. ca noonee bi nga xamante ne nekk nañ fa di waxtaan ci lu bari mu am bés Binta daal di laaj Sira ne ko yow lu la tàbbal ci makkaan bi le. ca noonee ca la ko Sira nettali lépp nëbbu ko dara lépp la ko nettali ne ko defuma aw lëf sama rakk moo di Kumba moo dugg ci njombe ñu tàbbal ko fii ca gannaaw ga sama baay dig ma loolee day moo ma bàyyi ci makkaan bi. ba mu ko waxee loolu taarixam boobee ma nga sori lool ca xolu Binta mu tombe itamit ñaari ay bés moo dese Binta képp ci kaso ba. ca noonee itamit la ko ne doom ndéem yaa ma taxawu ci makkaan bii ak xat-xat yi duma la fàtte benn yoon saa bu sama ndëggu tànk tegu ci biti. sama doom maa ngi lay seedal ne bés bu ma génnee fii dinaa def lépp lu ma mën ba yow itamit nga génn ci biti. ca noonee Sira ma ngi ko téye ca loxo ba daal di koy bës ci kawam ba mu dëgër tàmbalee di ko sant. ginnaaw bi nga xamante ne loolu weesu na mu am benn bés keroog Sira ma nga nekkoon ca kaso bay nelaw foofee la ko kenn ca nit ña daan wattu makkaan ba fekk daal di fëgg. ay ca jógal sa baay ñëw na dafa ci kaw yow mii dangay ànd ak moom daal di wéet ak moom. ba mu waxee loolu Sira kay moom xamul lan la war a tontu sax. baay ja ba mu juddoo ba tey ma ngay sàmm boppam mësta xam benn góor ci ak dundam boolewu ca wax sax da koo ne bàyyi loolu duma ko def mukk. waaye nag baay ja bàyyiwu ko de ma ngay coow rek. danga may jaay fayda ak fulla bis boo bëggee génn ci kaso bii di nga def li ma la wax. lii mooy benn pexe bi ma am képp ngir génn la fi nga ne doo ko def. ba mu ko waxee loolu Sira gaa dëgg la sonn na ci coonoy kaso bi baay ja itamit ma ngay wéy di ko teg fitna. ca noonee nag la daal di mujj nangu loolee ko bàyyam wax. bi nga xamante ne loolu am na Abdoulaye daal di dem ca commissaire ba daal di fay xaatim ne ko wut naa keneen koo xamante ne mën na fee wuutu sama doom ji Sira dama bëgg rekk nag ñu waxtaane ko bu ko defee mu génn ndànk te kenn du yëg. ca noonee lañu teg seen pexe ndëkkate yoo am na ab chauffeur bu taxawoon ca buntu ba yoroon oto bu taaru itamit. noonee lañu yebee Sira ca woto boobee daal di koy jëmale ca l'hôtel. bi nga xamante ne yegg na ca l'hôtel ba néeg bañ ko dugaloon ma nga lëndëmoon kiriis ngóor sam fa fekk daa fay làmp yi yëpp yemu ca itamit bam ca noppee ne ko ay ca mën nga sàgganu ndaw sa amul pexe. ca noonee la muy sàgganu yépp rongoñe ma ngay tuuru di sutku ca dënd ba. gannaaw ga Sira ma nga bàyyiku ca lal ba ngóor soosee jël ca moom loolee nga xamante ne ba mu juddoo ba tey ma ngi ko doon sàmm ci maandute. keroog ci guddi googee Sira ñàkk na ndawam. li nga xamante ne nag moo ca gën a doy waar moo di ràññewul benn yoon xar kanamu góor googee ngir lëndëm ga muuraale na ko ba xamul sax kan moo koy def jëf ju ñaaw joojee. ginnaaw bi nga xamante ne loolu weesu na ba ñu xëy keroog ca fajar laata waxtu njël di jot ngóor sa fay na l'hôtel ba daal di génn na waqit
dem yoonam. waaye Sira fi nga xamante ne fa la tëdd ca lal bay nelaw la jékki-jékki rek ñu ubbi buntu ba ñaari ñetti takk der daal di koy jàpp diru ko tabbal ko ca woto wa ndëkkate yoo dañ ko doon nax de noonee lañ ko jalti jayte ba yóbbu ko ba ca kaso ba daal di ko fay sànni keroog ma ngay jooy yu metti ndaw soosee di Binta ma ngay def lépp lu mën ngir dalal ko waaye Sira ma ngay wax naan sama baay dey saa bu ma demee ba am kóolute ci moom rek mu war ma saa bu ma amee kóolute ci moom rek mu war ma ngay jooy rongoña ma ngay tuuru di sutti ko ciw dënnam bi nga xamante ne fajar sa xar na ngóor soose mu fanaanool ca biig sa bi nga xamante ne dellusi na ca néegam boobee ba mu seetloo dafa gis ak deret ca lal ba noonee ca la yëg ne ndaw sa mu fanaana ndëkke ab jànk la woon waaye nag ca jamono jooje Sira ak dundam soppeeku na mu nekkoon gone gu fees dell ak yaakaar waaye tey ji daanaka la ëpp ca loolu màbb na ba ma kurumbax ma nga mere boppam lool itamit teg cay laajte lan moo waral ma nangul sama baay Binta moom ma ngi koy laaj lan moo xew ndaw sa itamit tontuwu ko lam ko wax rek moo di dama am lu may metti Binta xamul lu muy def ma ngi koy dalal te naan ko bés bu ma génnee fii dey duma la fàtte benn yoon ginnaaw bi nga xamante ne loolu weesu na ñu teg ca ay bés yu bari te fasantiku ba tey Sira ma nga wéy di des ca kaso boobee doonte ne itamit def na ay sacrifice yu rëy waaye daal ma nga ca kaso ba bàyyi jëddelu siwu fa ngir seet si ko moom it ndaw sa mu yëg na war nañ ko de noo nee nag la ne axakay sama baay daf ma naxati waaye ci jamono jooju ndëkkate yu Abdoulaye ma ngay waajal ngir maye doomam joojee di Kumba te nag góor googee mu ko doon may mooy génn góor ga fanaana woon ak Sira bi loolu weesoo ñu teg ca ay fan ndaw soosee di Binta ñu daal di koy bàyyi ngir ñaari at yam waroon a def ca kaso ba daanaka matal na ko Sira nag ma nga bëggoon lool ci moom ma nga bëgg naan ko kay yow day am nga péexte waaye nag dig ma fi bàyyi dinaa wéet lool man dong su ma la gisul ndaw sa Binta ma ngi koy dalal te naan ko dinaa la dimbale yi te duma la fàtte dinaa def lépp lu ma mën ngir nga génn fii nga nekk laata Binta di génn ma nga bàyyil Sira aw adresse am yemu ca itamit mu daldi sàkku ca doom ja Ibrahima ne ko dee fi ñëw nag dee ma ko toppatool bu baax te dee ko seetsi Ibrahima ba ko ndey ja waxee loolu mbir ma ngi ko jaaxal waaye nag nekku fa sax di werante lam ko wax rek moo di amul solo bi loolu weesoo Ibrahima nag tàmbale di taxaw ci mbiru ndaw soosee di Sira dem ci lenn ci xaritu takk der yi nga xamante ni am na leen ma nga fa nekk ca ñoom di layal Sira bam ca nekkee ba sonn ca mu am benn bés keroog ma nga tombe woon ca dibéer keroog ca bés boobee ca lañ bàyyi Sira mu daldi am ak péexteem bi nga xamante ne Sira génn na ma nga yàkkamti lool ne xaaral ma dem ci sama baay bu ko defee ma daldi koy yëgal ne bàyyi nañ ma bi nga xamante ne yegg na ca kër ga ma nga fekk baay ja ma ngay reer ak Kumba ba mu yeggee rek ma nga tàmbale papa bàyyi nañ ma génn naa papa ba mu waxee loolu baay ja Abdoulaye ma ngi koy xool ci anam boobee nga xamante ni tilim na lool ak xeetu yére yooyee nga xamante ne sol na ko amul benn yërmande boo xamante ne ma ngay feeñ ca kanam ga wala sax ak mbégte mu dal di koy laaj yow kan moo la génne ak naka nga def ba génn bul ma ne dangaa rëcc de ba mu waxee loolu Sira daal di koy nettali ci anam boobee nga xamante ne Binta jàppale na ko ba mu waxee ba noppi rek Abdoulaye ni ñu kët jóg xam nga lu ma la bëgg a xamal nga génn sama kër ci biti bëggatuma laa gis ci kër gi génnal ci biti laa wax Sira ma nga jaaxle xamul lan la def moom kay ma ngay laaj ndaxam damay gént wala sama baay damay génne ci këram gaa nag dëgg la bopp ba ma nga fees dell ak i laajte waaye nag nekku fa di werante noonee la génn dal di koy bàyyi ak këram keroog ma ngay jooy yu metti ma ngay waaxu di tërëfi doonte ne itamit xamul ban makkaan la war a jëm ci dundam gépp daa mësa wéy di jëfe ca ndigalu baayam ya moom daal ma nga ca mbedd ma ngay dox rek ba muy dox di dox ci la jékki-jékki xelam dem ca ni lu jiitu Bint di génn
bàyyee woon na ko ak ab adresse am mu ne kay naa dem ci moom su ma demee ci moom xëy na dana ma jàppale ma am liggéey. bi nga xamante ne yegg na ci kër googee ma nga fa fekk gardien ba ma ngi koy xool mel ni kuy xool ab dof waaye nag gardien ba ne ko doo fi dugg de doo fi dugg xaw ma foo jóge waaye duma la bàyyi nga dugg. ndaw sa ma nga fa di werante naan ko kii man ak moom ñoo bokkoon ca kaso ba. gardien ba dégluwu ko de lam ko wax daal moo di sa ndëggug tànk du jëm ci kër gi. ba mu fa nekkee di soow ak soowoo ca la jékki-jékki daal di seen Ibrahima ak woto wa ba Ibrahima yegsee wax ak gardien ba daal di koy dalal tàbbal ndaw sa ca biir. bi nga xamante ne Sira tàbbi na ca biir kër googee ma nga gën a yéemooti lool ca taar ba mu gis ca màkkaan ba daanaka fépp fu mu xool rek ma nga doon melxat. ci jamono joojee Bint ma nga taxawoon ca balkon ba waaye bi nga xamante ne seen na ko rek la tàmbale di yuuxu turwa ma nga yuuxu turwa di ñettee l'escalier ya ba mu ko gisee ma nga ko songu téye ko ba mu dëgër yemu ca Bint daal di ko yóbbu caw néeg boo xamante ne keroog Sira ba mu fa tàbbee ma nga ngaan gémmiñ ga moom kay la muy laajte mooy ndaw su bari alal si xanaa du kay moom mooy kama bokkaloon ca kaso ba moom sax mu foogoon ne ndaw si daa ñàkk waaye nag tey jii day gis na benn taar boo xamante ne mësu koo foogee ci ak dundam. bi mu dalloo ba noppi ci la ko fa Bint fekk dal di koy laaj lan nga bëgg a reere ndéem Sira daa xiif moom nekku fa di taamu moom kay lam ko wax daal moo di na tàngate saf rek man kay aw mag taamu. ci jamono ji nga xamante ne Sira ma ngay lekk Bint ma ngi koy laaj waaye yow Sira lan moo waral demoo ci seen kër foogoon naa ne dig ma seet si waaye du lan moo xew lan moo la dal. ba mu waxee loolu coono ya ak la ko baayam des dellu si ci xel ma ca noon nee nag la kanam nga tàmbalee di fees ci ay rongoñ. man amatuma kër amatuma dara bi ma génnee ca kaso ba dama dem suñu kër waaye sama baay dama génne dàq ma ci biti joxuma sax ma lekk dama dàq ci biti bi loolu amee xaw ma fu ma dem loolu moo tax ma ne naa fi ñëw waaye yow bu fekkee bëgg nga mën naa laa liggéeyal mbindaan wala loo bëgg sax bu ko defee su ma amee xaalis tuuti ma dem wuti foo xamante ne dinaa fa luye ma dëkk fa. ba mu waxee loolu Bint ma nga yëg ak yërmande gu kawe jëmale ko ca moom mu daldi ne tekk xalaataat ab diir. Sira bul jaaxle mën ngaa des ci kër gi mën nga fay des saa su la neexee man duma fàtte te gor laa ba ma nekkee ca kaso ba gis naa nag ma doon taxawu ak nag ma doon dimbale kon nag jaadu na bu ma la gisee ngay dund ci ay jafe-jafe ma daal di lay taxawu. ba mu waxee loolu Sira ne ko déedéet man bëgguma nga may dimbale ci noonu dama bëgg a liggéey dama laa bëgg a liggéeyal boo bëggee mën naa fóot wala ma toggal la bu ma demee ba am tuuti rek après dinaa dem ma wuti ji néegu loyaas. bi nga xamante ne wax na ko loolu Bint ne ko kay ndéem noonu nga ko bëggee nag amul solo. ginnaaw bi nga xamante ne loolu weesu na bañ xëy keroog ca fajar Sira ma nga tàmbalee ca liggéeyu kër ga ba mu fa nekkee mu teg ca ab diir Ibrahima ma ngay fëgg ca bunt ba ndaw sa na ñokkit jóg ubbil ko Ibrahima ñibbisi nga na nga def. ba mu ko waxee loolu Ibrahima bi mu ko xoolee taar ba yéem na ko la mu soloon itamit gënati kaa doggali waaye nag mu daal di koy laaj yow lan ngay def fii ba foog ne sax ñibbi nga. Sira itamit ma ngay tàmbale di ko nettali ne ko sa yaay day moo ma fi jël ma koy liggéeyal. ba mu ko waxee loolu Ibrahima dem ca ndey ja yaay booy lan moo tax ngay jël Sira muy liggéey fii yow sax xamoo ko ba noppi nga koy bàyyi muy nekk ci kër gi. ba mu waxee loolu yaay ja dalal ko tàmbale di ko tontu Ibrahima gis nga xale bii di Sira ba mu nekkee ca kaso ba maa ngi ko doon bàyyi xel di ko seetlu bu baax a baax gone la gu am yar gone gu dal la te nag naa kóolute ci moom de. ba mu ko waxee loolu Ibrahima itamit daal di cay ànd ak moom
ndéem neex na ndeyam neex na ko. bi nga xamante ne loolu weesu na ñu teg ca benn fan Sira fa mu nekk ca kër ga di fomp la jékki-jékki dégg kuy fëgg ca bunt ba. bi nga xamante ne ubbi na ko ma nga jàkkaarloo ak fajkat boobee doon saytu Binta. fajkat ba mu yegsee toog jàkkaarloo ak Binta daal di yëkki kayit yooyee nga xamante ne moo jóge woon ca analyse ya daal di ko koy jox ne ko soxna si xam naa day li ma lay wax neexu la waaye nag sa doom jii di Ibrahima day mënulaa may ay rein de ndëkkate yoo jafe-jafe ya mu doon am ba mu nekkee ca kaso ba dafa amoon ay jàngoro ca rein ya ba loolu amee Ibrahima itamit daal di noppi ne bëgg na jël benn ca ay reewam jox ndeyam ngir mu dund waaye ba fajkat ya saytoo ba saytu ca lañu gis ca dëgg-dëgg ne Ibrahima mënta may ndeyam joojee ay rein ba ko Ibrahima yégee am na lu ko mitti waaye nag mu daldi dogu ne ko yaay dinaa def lépp lu ma mën ba lijjanti ci dëkk bii koo xamante ne mën na la koo may lu ma laaj itamit noppi naa ngir jox ko waaye Binta moom amutoon benn jafe-jafe ndax lenn képp moo ko doon yebe ay xalaat muy doomam jii di Ibrahima ban jigéen la koy bàyyil ci ginnaawam waaye nag am na ak kóolute ci Sira de am na ak kóolute gu mag ci moom ne bu ko bàyyee doomam jii di Ibrahima dana ko toppatoo te itamit dana ko sàmmal. mu am benn bés Binta woolu doom ca Ibrahima di waxtaan ak moom. Ibrahima dama bëgg xale bi nekk ci kër gi mu di Sira dama bëgg Ibrahima nga jël ko mu doon sa jabar te nag bu ngeen dundee ba yàlla may leen doom joojee nga tudde ma ko man sa ndey. ba mu waxee loolu Ibrahima ne ko maa lànk nan lay takkee am mbindaan gaa nag dëgg la rafet na taaru na lool waaye nag yaay booy man itamit. ba mu waxee loolu yaay ja ne ko baax na waaye nag dootuma fajooti dootuma naanati ay garab dootuma demati l'hôpital fileeg takkuloo ndaw si. ba mu ko waxee loolu Ibrahima xam ne yaay ji caaxaanul mu daldi cay ànd ak moom. ginnaaw bi nga xamante ne loolu weesu na ñu teg ca benn bés keroog ca ngoon Ibrahima ma nga dellusi ca kër ga yoroon benn contrat ca loxo ba moom daal waaxu na ba jàkkaarloo ak Sira jox ko big bi ne ko signal. ndaw sa ba mu xoolee kayit ga ca la gis ne lii contrat mariage la gëmewoo ko sax noonee lay yëkkati rek daldi rëdd ndéem dafa yàgg nopp ngóor si xëy andi kayit ne ko signal mu xool kayit ga mu nekk kayituk sëy nekku fa sax di laam-laame rëdd rek la def jàpp ñaamuram. Ibrahima bam ca jógee ca la dem ca ndey ja daal di koy won contrat boobee mu xaatim ak ndaw sa. ba mu waxee loolu yaay ja ma nga bég ca moom lool daal di koy xëcc taf ko ca dënn ba bës ko ba mu dëgër. Ibrahima dama bëgg bu subaa nga xewal ko suba. yaay booy looy gaawantu. yaay booy yow itam boobu ba tey yaa ngi may force may def lu ma bëggul. ba mu waxee loolu ndeyam ne ko Ibrahima man day xawma kañ la ma fi dee di jële te ba nga juddoo ba tey dama yàgg di gént dama yàgg di mébét gis la bés jot nga jàpp ci loxo jigéen ñëw ba ci man ne ma yaay kii day mooy sama jabar. ba mu ko waxee loolu Ibrahima bëgg itamit lu neex ndey ja mu daldi cay ànd ak moom. bi nga xamante ne xëy nañ keroog ca fajar Ibrahima ma ngi ko waajal xew bu rëy ndaw sa Binta ma ngay dimbale Sira lu jëm ca robb ba lu jëm ca bopp ba ma ngay wax jigéen ña ko doon toppatoo naan leen lu mu gën a taaru rek doyul. noonee nag ca lañu xaatimee ci lu wër ne Ibrahima ak Sira daganal nañ seen diggante boobee. ci jamono jooju Binta gaa dëgg la ma nga toogoon ca fauteuil ba waaye itamit rongoña ma ngay tuuru di suttuku ci dënnam ci mbégte mii nga xamante ne am na ko ci bésub tey bi. biir na ko ne ndaw sii di Sira jigéen ju baax la te bés bu ko boolee ak doomam ji daañu dem fu sore noonee nag la leen wonee ginnaaw dem ba ci makkaan mu daldi fay wéet naan kay bés dina jot
ah kay bés dina jot doom sama di nga ma sant ci ndigal lii nga xamante ne jox naa la ko ba nga jëfe ko. bi nga xamante ne loolu weesu na ñu teg ca ay fan Bint daal di seetlu ne ba tey Sira daal ma ngay fanaan ca néegu boppam boobee. bi loolu amee mu daal di koy wóolu. waa Sira nag yow dangaa bëgg lépp man maa la koy wax. yow Ibrahima takk na la doo dem ci sa néegu jëkkër nga fanaanoog moom. bi mu ko waxee loolu Sira daal di jël ay mbiram yóbbu ko ca néegu Ibrahima. ba mu àggee mu daal di toppatoo néeg ba suppi ko jël ay mbiram dugal ko ca l'armoire ba suuf seddee ba ngóor sa daal di wàcc xoolu ko sax noonee la dem ba ca fauteuil ba mu daal di fay tëdd bàyyi ndaw sa ak lal ba mu fanaan fa. ginnaaw bi nga xamante ne loolu weesu na ñu teg ca ab jamono bu yàgg mu am benn bés Ibrahima nga nekkoon ca barabu liggéeyukaayam noonee la jékki-jékki téléphone ba daal di sone ba mu wuyoo muy jabar ja Sira lam ko wax rek moo di sa yaay dafee daanu ba léegi ña ngi ko jëmalee ca woto ba yóbbu ko ca l'hôpital ba. Ibrahima ma nga jaxasoo noonee la daw daal di jël woto wa di daw ay xel ba yegg ca l'hôpital boobee ca Farakunda. bi nga xamante ne yegg na ca la ko docteur ba daal di araftu ne ko sa yaay lijjantil ko ab rein boo ko deful fii ak simini tey barsàq lay fanaan. Ibrahima ba mu déggee loolu ma nga jaaxle lool lu jiitu loolu dem na ca l'hôpital yu bari mboolem lu mu xamoon def na ko rek ngir wutal yaayam bi ab rein. waaye Ibrahima jot naa déggante ak ndaw soo xamante ne ma nga nekkoon ci dëkk yu sori ya doonte ni itamit nangu woon na ngir jaay ko réewam waaye nag lam ko laajoon ci njëg dafa kawe lool. Ibrahima mujj ko gàntu di wëri feneen noonee ca la daal di yëkki téléphone ba keroog ma ngay jooy yu metti di saraxu ndaw sa. soxna si dama la koy ñaan maa ngi nii ci l'hôpitalu Farakunda ñëw fi léegi li nga ma laaj ci alal dinaa la ko fay ñaari yoon boo yéexee rek sama yaay dina faatu ndaw soxna si gaawal. Ibrahima fa mu nekk ca njàqare loole ca la xelam nag tàmbale di dem ca jamono joojee nga xamante ne yaayam ma nga woon ca kaso ba ak naka ndaw soo seedi Sira daan toppatoowee ci yërmande xelam nag ma ngay tàmbale di dellu si ma nga naan déet man de juum naa ndax sama yaay jamono jamu nekkee ci njàqare ki ko doon dimbale tey jii de maa ngi koy teg ak naqar ci néegu sëyam. bam ca tegee ab diir Ibrahima ndey ja daal di koy wóolu sama doom déglu bu baax bala may dem dama bëgg nga waatal ma ndig ma toppatool Sira di nga ma ko toppatool boo amee doom bu dee jigéen la nanga ko tuddee Binta man mii sa ndey dama la ko ñaan. ba muy wax Ibrahima ma ngay jooy yu metti te naan ko yaay dinaa la defal lépp loo bëgg bañ ca tegee ak diir ndaw soosee nga xamante ne moo ko waroon a may rein mu daldi agsi waaye nag dafa fekk bay wéy na mbuus ngir ndaw soosee di Binta mujj na faatu. keroog Ibrahima kenn mënu ko woon a dalal. Sira ba mu yëgee xew-xew ba yegg si ca l'hôpital ba ma ngay jooy yu metti moom itamit ndale ba mu génnee ca kaso ba ndaw si day da ko jàppale taxawu ko mel ni ndey ji ko sukk jur. bésub tey bi day amatul pexe xamul itamit lan mooy doonati ak ëllëgam. ba ñu nekkee foofu teg ca ay waxtu yu néew Ibrahima bi nga xamante ne dal na ba dal ca la ko docteur ba daal di fekk ne ko ah kay sa jabar ji ñëwoon na fi barki démb di defi analyse ndéem yaa ngi fi kayit gaa ngi nii. Ibrahima bi nga xamante ne tiimu na kayit ga lam fa gis mënu koo gëm la ko fajkat ba wax moo di sa jabar ji dafa ëmb. bam ko waxee loolu nag naqar bii mu am ci ndeyam yemu ca jabaram ji nga xamante ne ba mu ko takkee masta wéet ak moom fan la ëmbee kañ la ëmb ak ku ko ëmbal noo nee nag la topp ak meram. yow yaay nit ku bon bés ni ki tey nag fase naa la may naa la sabaat bëggatuma laay gis sama biir kër dinaa la jox xaalis nga yow ak sa doom ngeen dem ca àll ba yow foog nga ne dinaa la takk yow ngay ab ca
moom la muy wax yépp Sira ma nga jaaxle xamul sax lan moo xew. danga maa jàppe ab dof wala la xoolal kayit yi analyse bi yaa ko def. Sira ba mu yëkkatee kayit ya loxo ba ma ngay lox. dëgg la moom kay dafa ëmb. la muy laajte nag ci dëgg-dëgg mooy kan mooy sama baayu doom. Ibrahima ma ngi koy xool ànd ak mer. waaye ndaw sa waxatul de xamul lu muy tontu. yow maa ngi sant yàlla ba mosuma laa wóolu. ni ma amee woon ci yow yaakaar ndeke da ngay taxawaalu di tëdd góor ñi ci mbedd mi. munoo xam kan mooy sa baayu doom ndax góoroo góor. keroog Ibrahima ma ngi koy saaga wax ju ñaaw ju nekk ma ngi koy teg cab deram. Sira moom rongoñ ma ngay tuuru di sutuku ci dënam. ngóor sa xaarul sax ca biir la dugg lëjjanti kayit yi ñëw na ko xaatimal kayit bi léegi sama séeg yow day tas. ndaw sa itamit Sira nekku fa di werante kayit ga la xëcc daal di koy xaatim. ngóor sa Ibrahima daal di koy génn ca biti. keroog ndaw sa jaaxle na lool ëmb na sëyam tas na yëmu ca itamit ñu daal di koy génnee ca àll ba. bi nga xamante ne Sira génn na ca kër googu ma nga ca mbedd may lambar-lambari xamul fu mu jëm. amul kenn koo xamante ne mën na fa dawallu. baayam moo ko génn këram boddi ko ba mel ni ku ko masta xam. moom sax bu fekkoon ne xam na kan moo ko teg ëmb bii amaana sax mu dem fa wax ko mu toppatoo doomam. waaye xamul dara ca waaja. ba mu jaaxle ba jaaxle nag ca la ne naa dem ca ndaw soosee nga xamante ne mosuma beddi ca ba muy dund te gëm naa ci lu wér ne ndéem dee na tey duma beddi benn yoon. noonee la waaxoo ba ca armeel ya dem ba ca bàmmeel boobee ñu suul ndaw soosee di xaritam ba di Binta. ba mu toogee ca wutu bàmmeel ba ab diir ca la na gee seen ay tabax yu yàqu yu nekkoon ca wutu armeel ya mu daldi tabbi ca tabax yooyee daldi faxas astuut lal sërëm daldi fay toog di ñaan tàllal loxoom di ñaan boroomam. Ibrahima bi nga xamante ne des na ci kër googee moom dong xel ma nag ma ngay tàmbalee di dem. waaw ndaw si maa ngi ko génne baayam génne na ko amuli mbokk fu mu jëm. ma ngay tàmbale di xalaat nag ba ko yaayam di nettali jëf yu rafet ak anam bu baax ba ndaw soo see doon doxalee ak moom. noonee nag la ne topp naa sama xol de waaye kii day waruma ko woon a bàyyi benn yoon di ko sàgganee ci àll bi rawatina itamit bu fekkee ne dafa ëmb. ba mu fa nekkee njàqare ya gën a yokku ca la daal di jël woto wa nag ne faaw mu wëri ko. mu jékki xelam dem ca bàmmeelu ndey ja mu ne kay lam fa daan dem bari na naa dem foofu ma seet ko fa. bi nga xamante ne yegg na ca armeelu Farakunda ya mu dem ca gardien boobe nekkoon doon wattu armeel ya. bam ko laajee ca la ko wax ne yàgg naa ko seen ay waxtu yu bari mu daan nekk ca sa bàmmeelu ndey. Ibrahima ba mu seetee ba seet ma ngi ko seen ca biir tabax yooyee. bam ko gisee itamit ma nga yëg ak gàcce ci boppam ci anam bii moo ko fekkee. Sira ñëwal ñu dem ci kër ga. bam ko waxee loolu ndaw sa ne ko maa lànk fenn laa la toppul maa lànk. topp ma la dew ma fenn laa wax man ma dee sax moo ma gënal may ànd ak yow. ba muy wax loolu Ibrahima xaaru ko fa sax muy ñaar di ñett la mu def rek moo di ne ko sëq daal di koy yëkkati ànd ak moom jëmale ko ca woto wa. ginnaaw bi nga xamante ne loolu weesu na ñu teg ca ñaari weer. kumba moom ma ngay waajal takkam ba ma nga bëggoon lool di wax fu mu toll naan waaja may sëyal de borom alal la di ko tiitaroo itamit ci moromi nawleem ya. mu am benn bés moom kumba mu seet si Ibrahima. waaye bi nga xamante ni dugg na ci kër ga mu daal di seen Sira. ba mu ko seetloo ba seetlu déet géntul Sira la. ma ngi ko seen muy raay biir ba tey itamit ma ngay toxuñu ba tey gëmu ndànk mu daal di koy yëgal baay ja itamit Abdoulaye yàqu ko fenn noonee la taal woto ba wuti kër Ibrahima. bi Abdoulaye yeggee ma ngi ko seen ma nga toogoon ca barab waaye yàqu ko fenn dafa waaxu rek riir wutali ko. waa kii du Sira yow lan ngay def fii kon da ngaa foy sa bopp ci àll bi ba ëmb. bi nga xamante ne wax na loolu Sira na ñokki jóg jàkkaarloog moom. yow lépp lu ma dal ci musiba sama àddina yow la papa. yow yaa ma jaayloo sama
ngir génn ma kaso ba ma defee la ma wax ba noppi faalewu ma sax noonu nga ma bàyyi ñu delloowaat ma ci biir ba tey maa ngi nii xaw ma kan mooy sama bàyyi doom bëggatuma laa gis benn yoon te nag ma sori nag. Abdoulaye Dia mu waxoon ko ne boo ma boolee ak jigéen ma wéet ak moom ci guddi dinaa la dimbale ba suqali sa l'entreprise ba ndëkkate ngóor soo seede mooy Ibrahima mii ko takkoon mu nekk jëkkëram rax ca dolli itamit Ibrahima di génn góor gi nga xamante ne mooy waaja takk doomam jii di Kumba moom kay ne ko fay wax daw la def waqit daal di génn ci kër ga. Abdoulaye bi mu yeggee yàqu ko fenn daal di wax doom ji mbir ma lépp la ko wax nëbbu ko dara ca noonee ñu daldi teg seeni pexe ne nañu fexe gaawal daldi takk sëy bi lu jiitu Sira di xam ne doom ji mu ëmb Ibrahima mooy baayam. bi nga xamante ne loolu weesu na ñu teg ca ay bés Sira fa mu nekk doon liggéey la jékki-jékki biir ba daldi koy sonal ca noonee lañ ko daldi yóbbu ca kër docteur ya yàlla daldi koy may doom bu jigéen bu taaru ñu daldi koy tudde Binta ngir fàttalee ko ndaw soo see nga xamante ne moo ko doon taxaw ndeyam. bi loolu weesoo Ibrahima daal di koy delloosi ci kër ga waaye nag moom Sira taar wa di gën a yokku Ibrahima daan jënd ay neexal yu bari itamit daan ko jox mook doom ja rax ci dolli itamit Ibrahima daan yëg mbëggeel gu kawe ca doom joojee saa bu ko Sira seenaan mu téye ko ca loxo ba di foog moom ma ngay xalaat nag naan ay sama doom ji ay bu màggee na ma yaay kan mooy sama baay lan laa koy tontu ca dëgg-dëgg. bi loolu weesoo ñu teg ca ay bés yu fasanteku Kumba daldi waaxu wutali kër Ibrahima boobee la ko fa andi woon nag moo di yëgal ko ni baayam noppi na ngir may ko lépp lu war ca bés ba xew baag yépp noppi na. bi nga xamante ne yegsi na ca biir ca la daldi seen Ibrahima fa mu taxaw ma ngay fo ak doom ja noonee nag ca la daldi xam ne ndekete yoo Sira am na doom te Ibrahima daa mel ni ku taq gone gi de noonee ndaw sa Kumba xol ba ma nga tàng jër yoot la def daldi génn ca kër ga keroog bi nga xamante ne yëgg na ca kër ga rek la tàmbale. papa mere naa la trop papa lan ngay xaar doo dem ci moom ñu takk sëy bi gis naa Ibrahima ak xale bi boo xoolee di muy xoolee doomu Sira bi papa fan yi faaleetuma su ma koy woo sax duma wuyu léegi moom bu xamee ne xale bi moom mooy bàyyam nag nu muy def. waaye ca jamono jooju ndëkkate yoo waxtu ba Kumba di génn di daw Ibrahima séen na ko ba delloo gone ga topp ca ginnaawam mer ga mu àndaloon moo tax lam koy woo yépp dégg ko Ibrahima laata muy tëg tànkam ca biir rek ca la dégg kàddu yooyee daldi taxaw di déglu ma ngay dégg Kumba ak làmmiñ ba papa kii waroo ko woon a dugal ca kaso ba papa yàq nga sama àddina. ca jamono joojee nag ca la Ibrahima daldi xam ne ndëkkate yoo ndaw soosee ñu jële woon ca kaso ba yóbbul ma ko ba ma wéet ak moom mooy ndaw sa daan dimbale sama yaay ca kaso ba mooy ndaw soosee sama yaay mayoon ma noonee moom itamit mu daldi aj loxo ya ca bopp ba. Ibrahima génn na ci kër googee waxul dara rongoñ ya itamit ma ngay tuuru ca dënn ba ma nga mere boppam lool naan man dey tooñ naa gone gu ndaw gone goo xamante ne da doon dund ci naqar doonte ne itamit ci wet ma nga ànd ak mbégte ngir xale boobee mu yàgg sopp ndëkkate yoo mooy baayam. bi nga xamante ne yegg na ci kër ga ca la daldi waaxu wutali Sira bi mu yeggee mu daldi toog jàkkaarloo ak ndaw sa. Sira déglu ma dama bëgg tey nag ñu waxtaan dama bëgg nga wax ma bi nga ñëwee fii ba tey kenn mosuma gis kenn ñëw fi di la seet si waa léegi yow dama bëgg nga wax ma naka nga def ba ëmb dama la koy ñaan nag dimbali ma rek wax ma dëgg bi dimbali ma Sira nga wax ma dëgg bi nga xamante ni wax na loolu Sira itamit nokkiwaat bu baax tàmbale di ko wax dëgg ji keroog ci guddi googee sama papa daf ma nax wax ma ne bu fekkee ne def naa li mu bëgg dina ma génnee ca kaso ba ak xat-xat yooyee ma doon dund mu daldi may boole ak benn waay mu nekk borom alal maa ngi lay waatal ne keroog bëgguma ko woon a def ndax dama mosoon a sàmm sama bopp dama mosoon a sàmm sama ngor dama mosoon a sàmm sama ndaw waaye sama papa moo ma forcé.
waaye man li ma metti moo di xawma kan moo ma def jëf jooju ndax dafa fayoon làmp ya ba fépp lëndëm bi nga xamante ni bët set na sama papa li ma waxoon defu ko ndax dañ ma jàppaat delloo ma ca kaso ba man tey jii bu ma génnee ca kaso ba gannaaw yàlla yow la ak sa yaay. Ibrahima bañ ko waxee loolu kay daamal ni aw doj lañ teg ca bopp ba ca jamono joojee nag la xam ne ca dëgg-dëgg naqar bi gën a tiis ci xolu ndaw si moom mooy ka ko teg keroog ca guddi googee ma nga toogoon ca diggu lal ba bët ya mënu koo fexe ba gëmm ma ngay féey di lab ca biir xalaat ya bi nga xamante ne xëy nañ ca fajar ndëkkate Ibrahima jël na aw lëf ca karawu doomu Sira googee daal di koy yóbbu ca l'hôpital ya ngir ñu daal di koy defal ay saytu ci mbirum ADN ba mu fa toogee ay waxtu ca la ko docteur ba daal di woo lam ko wax ca dëgg-dëgg moo di karaw gii nga ma jox ak li jóge ci yow la muy firndeel rek moo di yaay baayu gone gi. Ibrahima ba mu déggee loolu nag ca la xam ne fu mu toll ni moom lay amatul mu daal di dem jàkkaarloo ak ndaw soosee di Sira ngir wax ak moom ba mu àggee ma ngay wax ak moom naan ko Sira maa ngi lay ñaan nga baal ma ci naqar gi nga xamante ne teg naa la ko dama bëgg nga baal ma rax ci dolli itamit nga dellu si doon sama jabar maa ngi lay waatal ne bés ni ki tey dinaa soppeeku ba mu waxee loolu Sira ne ko maa lànk kay Ibrahima déedéet man bëggatuma dellu ak yow de ba mu ko tontoo loolu Ibrahima daal di koy téye ca loxo yi ba mu dëgër ba mu ko téyee bés ko ci boppam ab diir mu jàkkaarloo ak moom Sira dama la koy ñaan may ma beneen chance li ma bëgg rekk moo di nga delluwaat doon sama jabar maa ngi lay waatal ne dinaa soppeeku dinaa la xel di toppatoo keroog ca bés boobee Ibrahima ma nga doon jooy ni gone gu ndaw Sira nag ca yërmande ga moom itamit mu daal di koy jël taf ko ca boppam nangu itamit ngir baal ko nangu itamit ngir dellu ak moom bi loolu weesoo ñu daal di xëy keroog ca fajar Ibrahima daal di tàmbale ngir waajal ko xew bu rëy bañ ca tegee ay bés Sira ak Ibrahima daal di xewati invité xarit ya ak mbokk ya mu nekkoon xew bu rëy boo xamante ne keroog yaatu na lool te yanj na bi loolu amee ñu teg ci ab diir Abdoulaye ak Kumba daal di yëg takk ga Abdoulaye ba mu ko yëgee rek ca la ne duma ko bàyyee noonu Ibrahima dama wor keroog ma nga mer ba mu waaxoo ba jàkkaarloo ak moom yow Ibrahima yaa mu rusloo naka nga ma mën a waxee dara ba pare yow wor ma la ñu waxante woon moo di da ngay takk sama doom Kumba tey nga bàyyi ko fi di takk sakar bi xaw ma Sira yow doo nitu kàddu bi mu waxee loolu Ibrahima yëpp ma nga na tekk ah bon yow nga ne man duma nitu kàddu waa léegi nañ wax ci yow nag yow dangaa foog ne li ngay def ak sa pexe yi ngay def yàlla du la weer doo jékki-jékki sax nga rus wala boog nga am kersa ci anam bi ngay doxalee ak Sira ba mu waxee loolu Abdoulaye kay ma ngay lewatal kanam nga xamut lu mu koy tontu keroog Kumba dafa ñëw sama kër doon ma seet si xaw ma lan la fi gis ba tax muy daw maa ngi ko topp di ko woo waaye dégguma bi ma yeggee ba ca buntu maa leen dégg yow ak moom ngeen di waxtaan Ibrahima ma ngi koy nettali lépp ne ko yow yaa jël sa doom bàyyi koog man ma wéet ak moom ndëkkate yoo Ibrahima la muy ratatati yépp Sira ma nga taxaw ca balcon ba di ko dégg fa mu taxaw keroog tuuti mu xawee ko ca kaw daanu ci suuf noonee la jékki-jékki rek daal di yuuxu papa bul ma wax ne kii nga ma boole loon keroog ci déedéet papa déedéet papa dama sonn ci yow déedéet bul ma ne Ibrahima mooy sama baayu doom Abdoulaye ba muy dégg loolu keroog mënta tontu Ibrahima moom ma ngay jéem ngir jege Sira lépp itamit rongoña ma ngay tuuru di suttiku ca dënn ba Sira man xam naa ne too sonn nga man xam naa ne maa la tooñ Sira baal ma dama la koy ñaan baal ma Sira fa mu taxaw keroog ma nga mel ni aw bant daa sonn ci àddina Ibrahima ma ngi ko téye keroog taf ko ca dënd ba lépp itamit rongoñ ya ma ngay tuuru ginnaaw bi nga xamante ne loolu weesu na ñu teg ca ab jamono Abdoulaye mujj l'entreprise am boobee daal di daanu li ko waral moo di ndëkkate yoo la ëpp ca alal ja Ibrahima moo ko moomoon bi nga xamante
xamante ne nanguwaat na alalam génn ca l'entreprise ba ñu teg ca ab diir liggéey ba daldi yàqu Abdoulaye mujj ñàkk alal ja mu amoon bor ya bari lool ba daanaka kër ga da ko jaay fa mu mujj moo di ñu jël ko ca barabu féexlookaay yooyee ca dëkk ba mu nekk fa di gor ak di dagg garab ya doom ja kumba ndëkkate lam nekk ca dëkk ba di lépp yépp xamutoon ne baay ja entreprise ba daanu na ba mu koy yëgee nag bor ya daldi koy sonal ba mu faf moom itamit wuti liggéeyu boppam lu ko mooy rek dana tàbbi ca kaso ba Ibrahima itamit ba mu jéggaloo jabaram jooje neexal ko Sira daldi mujj itamit daldi koy baal ca njuumte loolee nga xamante ne defoon na ko lii mu nekk benn taarix boo xamante ne mën nañ cee jànge ne doomi aadama ak lépp lu munti xew rek del tàmm saa su nekk di wàccee sa bopp yow doomu aadama bul jëm mukk di fay leer gi nga xamante ne mi ngi melxat ci sa xar kanamu nawle ngir bëgg yow sag leer daldi fës gaan ak dëgg la suñu ay waajur léeg-léeg dañuy am dëgg dina baax lool ñuy jëfe seeni ndigal waaye nag bàyyi yooyee dafay dëppoo ak la wolof doon wax naan mag day mat naa bàyyi cëm pénc waaye ba mu koy wax magum njàccaara taxoon yow fàttalikul ne ñaan ngànnaay la bu am doole ak bépp natt bu la mënti del fàttaliku saa su nekk di tàllal loxo sa boroom lii mooy vidéo bi nga xamante ne moom laa la andiloon tey je ne sais pas itamit peut-être ban jàngat nga di ci def bu fekkee ne vidéo bi neex na la bul fàtte benn yoon ci di ko aimé ndéem gan nga maa ngi lay invité nga daal di abonné bu ko defee ma jox la dig daje ci sa beneen vidéo ak beneen histoire boo xamante ne dama koy ànd ak yow incha allah merci beaucoup